waaye keroog xaalis bi da doon taw. sama bés bi ma gën a naqadi nag ci bongo laaj ma. vas-y. jour bi ma demee Grand Dakar. temps yooyu bu ñu demee Grand Dakar ba bongo ba pare ñun ñëpp. bu ñu bongoowee ba pare que ñoom taabaan la ñuy séddoo. waaw. léegi man su ma paree. damay dem ñibbi Liberté 6. ñu jóge xew kër ñoom taabaan. toog lang séddoo ma sédd ñëpp. ba pare dese xaalis bu bari. jënd kilo yàpp. sama bés boobu moo ma gën a metti sama àdduna bés boobu dama ko jooy ni ma jëndee kilo yàpp nii téye ko ne xaaral ma dox ba garage Casamance bi ñoom taabaan gunge ma jël taxi ndax ay 2 heures du matin doo gis taxi man daal maa jékki-jékki rek taabaan aw nii për kii aw nii bëgg ndekete agresseur yi maa jékki-jékki rek gis ñu ne ma nii pressé nii lañ ma def voilà ma gis jaasi bi te géwal daa ragal jaasi bi ma ne nii ñu ne ma lan nga yor yow ma ne leen avant tout yàpp wu bare ji am na kaani am na moutarde yàpp Issa yàlla bu ma tekki sama àdduna li ma lay nettali ma ne ko xola ànd tànda yàpp wala waaji sa daaree kenn ke som kenn yow waaye ban yàpp waaye kat génnal xaalis bi nga maa yàpp yow ma ne ko sama poos bii 69000 mi ngi fi te temps yooyu ndeysaan 69000 boo ko séddoo Issa da ngay mel ni gina ma na ñamax mu ne mi ñamax 69000 ak yàpp Issa mu ne mi ñamax 69000 ya ma ne ay waay paas su taxi tey fan laa koy jëlee fan laa jëm mu ne am sa kóol temps yooyu xam nga yan kóol moo am yooyu ñuy ubbeeku dañ koy takk man ko takk nii dugal ko ci biir te xoolal temps yooyu kóol boobu moo yor suñu xew yi mu ne nii nday kóol bi yow gën a ko déet waay. ay waay dimbali ma delloo mu ne ma looy wax ma ne ko dara yow faa la ndawal li mais bi mu jékki-jékkee pour man jël na loolu yëpp rek na moom mi ñamax dama xam ponkal moo xamante ne xoolal ma ne Issa si laa jaare poosé ba tey jour boobu moo ma gën a metti ci programme boobu sama boobu. doo ko fàtte. duma ko fàtte. alors ñu nangu yàpp wa. nangu 69000. yàpp am moutarde. yàpp maa ngi koy neexal naan agresseur bi. yàpp wu bari moutarde dañu ni waaye ban yàpp yow waaye ban yàpp ñun wax ñu yàpp ñun àjjees nañ leen waxoon nañ leen nañ leen képp. ma ne ko ay waay 69000 la ngi fii bu leen ma jam géwal ñemewul deret mu ne ma non. génneel nday xaalis bi nga ma aywa en tout cas c'est très spectaculaire lii mooy 19h plus di ngeen reetaan di ngeen am ay exclusivité mais aussi di ngeen am ay révélation et donc Ouzin Mbaye la donc dégg ngeen ko kon agresseurs yi peut-être sax ñu ngi lay seetaan ñu jëloon 69000 yi xam naa ñu ngi lay seetaan. waaw léegi dama lay nettali. ci lañ ma defee lii. yaay déedéet. ni ma daanoo xoola. waaw gis nga cicatrice bu rëy bi gis naa kay. damaa xëm. tàqule koog sama sago. dóor bee saf gisatuma nii laa doon def. dóor bee saf non ni ma daanoo la. ni ma tuuree ponkol bu toll ni bombardier xam naa dama bëggoon éliminer. danaan giwali bu